salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di am mbégte saa su nekk rek di ànd ak yéen ñi fas yéene am ak yéen jataay bu gàtt jataay boo xam ne daa am benn wax rek bu jug boo xam ne fan yii nii ku nekk gis na réseaux sociaux yi li ci daw muy ñoo xam ne dañoo tudde seen bopp ay sëriñi daara ak ay niti alxuraan yoo xam ne dañoo dajaloo woon ci bërëb doon jàng alxuraan di ñaanal jënn jëwrin joo xam ne moom la ñuy wax Tahirou Sarr danañ ànd ay yéen nag ci kan mooy Tahirou Sarr jëmmi Tahirou Sarr mooy kan waaye tamit danañ leen wax jëmmi nit ñooñu nga xam ne tey ñoo doon def jëf jooju noonu ci yan anam lañ ko defee ak lan moo tax ñu def ko ñiy wax nag bépp sëriñu daara boo xam ne yaa ngi Tuuba na nga xam ne am nga responsabilité ci mbir mi am ndax mbir mi am kat nga xam ne sëriñ Masata Jaxate ak ñi mu àndal ñoo ko def dem ba ci jenn jumaa ju ñu wax xuma daaru alimul xabir lañ wax dajaloo fa doon fa jàng alxuraan nga xam ne alxuraan du dañ ko war a caaxane alxuraan du dañ ko war a fowe alxuraan du dañ ko war a défendre loo xam ne tey ay adversaire politique yu jàkkaarloo yoonu alxuraan nekku ca sëriñ Masata Jaxate nag dinaa leen wax li mu def ndax dafa dem ci daaray alxuraan jàkka ju ñuy jàngi alxuraan fekk fa ay nit yu jàng alxuraan mu dem ca Tahirou Sarr mu yëkkati xaalis jox ko ne ko demal nga communiquer ci turu waa Touba ne waa Touba dañ doon jàng kaamil tey ngir ñaanal Tahirou Sarr sëriñ Masata Jaxate bi mu jëlee xaalis bi mook ñi mu àndal dañoo dikk ba ci jàkka ji dugg jàng fa ñaari isib daal di génn taxaw ci bunt bi daal di woo Dakaractu ak yeneen site internet ya fa nekkoon ñi daal di ñëw bi ñu ñëwee ñi def seen déclaration daan ni waa Touba ñoo dajaloo woon tey doon ñaanal Tahirou Sarr te loolu nag mu def tey offensé sëriñu daara yi la te sëriñu daara yi nekk Touba yëpp war nañu jug te xam ne alxuraan jiñ bëgg a fowe wala alxuraan jiñ bëgg a défendre ay naafiq ki tiriyan ak i warkat du fi nekkee Touba nag danañu wax lenn du bërëb boo xam ne dañ fiy défendre am naafiq dañ fiy défendre ab saay-saay dañ fiy défendre ku triyaane alalu askan wi Touba képp koo xam ne juboo ndax sëriñ Touba li mu woote ak jub la te sëriñu daara yi fi nekk ak jub lañu woote ndax damaa xam ne alxuraan ak ni mu diise ak nit ki li mu ci daj avant mu koy jàng di ko mokkal coono yi mu ci daj li mu ci jànkonteel du ko jàng ba pare fekk benn nit boo xam ne addunaam sépp war la ko def nga ñëw toog nan dama koy ñaanal suñu borom sàmm kook aar ko kooku boo ko ñaanal suñu borom sàmm kook aar ko te jubut nan la ko suñu borom di aaree suñu borom ku jub lay aar waaye ku jubut du la aar kon may wax sëriñ Masata Jaxate ne ko moom ci ak Tahirou Sarr ñoo yem ab attee te ndax xam ne moom tooñ na askanu waa Touba tooñ na sëriñu daara yi tooñ na doomi daara yi ndax Tahirou Sarr kat musul jëflanteeg niti daara Tahirou Sarr musul defal waa daara dara musul defal waa Touba dara waa Touba xamuñu Tahirou Sarr tey xamuñu Tahirou Sarr ëllëg kañ lañ commencé xam Tahirou Sarr bi dossier 94 milliards bi jibee lañ commencé dégg Tahirou Sarr te dégg lañ ci am kon loolu noonu nga xam ne moo jub di affaire alal mu bëgg làqatu tey créer ay lobby ci biir dëkk bi na xam ne lobby yooyu du jàll ndax sëriñ Masata Jaxate mii nga xam ne tey bu fekkoon ne li muy woote mi ngi ci moom maanu dëgg-dëgg nekk ci moom tey du toog adduna bi yëpp di ko dégg mooy défendre ab trian wala koo xam ne li muy wax tey jii nii wala alalam ji mu yor tey alalu askan wi te na xam ne alal ji nga xam ne moom lañ ko jox tey du alalam du lu mu liggéey te nit lu mu liggéey war na koo jommalekk te damaa jàpp ne alxuraan ak ni mu disee ku mu nekk ci sa dënd da nga rusal lekk alali trian da nga rusal lekk alali warkat da nga rusal lekk alali naafiq te alal jooju ñu ko jox nag ba waral muy communiquer ci turu borom daara yeeg donga daara yi na ko leer na alali sàcc la alali naafiq la alali warkat la kon sëriñu daara yi am nañ pas de responsabilité jug wax ak sëriñ Masata Jaxate mii jëf ji mu def dafa tooñ ahlu daara jëf ji mu def dafa tooñ umma islamique bi jëf ji mu def dafa tooñ waa Touba kon nañu xam ne sëriñ Masata Jaxate mii maanaam li daganoon ci moom mooy jàpp yóbbu ci yoon ndax dafa tooñ kon nag ñi nga wax Tahirou Sarr ne ko bu fekkee ne day créer ay lobby na dem créer ju ko feneen waaye gis nga dëkk bii sëriñ Touba du laq am naafiq du laq ab warkat du laq ab trian bu la leeree ne kenn du la fi défendre tey kenn du la fi défendre ëllëg boo bëggee ku la défendre da ngay jub tege ci yoonu jub sëriñ bi ku tegewut ci yoonu jub amut ak yow affaire ñu jub nag sëriñ bi am na ñoom affaire waaye ku jubut sëriñ bi amut ak yow affaire kon ñoo ngi wax ne
lii nga xam ne mooy Tahirou Sarr ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr ak complice am Mamour Diallo nañu dem jëflante ji ak yoon waaye nañu xam ne bu ñu bëgg a créer ay lobby ci sëriñu daara yeeg yooyu dóor nañ seen loxo ci ëkk nitu daara de ko maandu la te alxuraan dafa jàngale maandu te dañoo jàng maandu te dañoo maandu kon ñoo ngi wax ne leen réew mii ab lobby yoru ko jub dong nga fi mën a nekk te ku jub sëriñ bi ànd ak yow ku jubul sëriñ bi du ànd ak yow gis nañ nag ay gaaruwaaleeg ay ku ko naral lor ak fii kenn loru ko Ousmane Sonko mi nga xam ne tey jii nii kat moo danoo sa yëf yi ba ñëpp yëkkati ko par contre yéen kaamil yi ngeen ne moom ngeen doon jàng tey su fekkee ne dara lu cay nangu am na bu fekkee ne dara luy nangu ca kaamil yi am na laa wax na ngeen xam ne kaamil yi Ousmane Sonko lay jëriñ waaye du leen jëriñ ndax Ousmane Sonko ak jub la woote moo waral mu danoo se daal ne diw ak diw kan ngembal nañ ci alalu askan wi nangam kon kaamil yooyu noonu moom lay jëriñ suñu borom sàmm ko moom la suñu borom di sàmm moom ma fekk lu fukk war a lekk kenn ba koo lekk mu ne ko du fi reese moom la alxuraan ja di jëriñ moom Ousmane te yal na ko alxuraan ja jëriñ ba sàmm ko ba aar ko ba mu mucc ci ay noonam waaye Tahirou Sarr tamit yal na yàlla leeral digganteem ak askan wi voilà kon nag ñi ngi wax Serigne Massata Diakhaté ne ko moom ak Tahirou Sarr ñoo yem atte bu fekkee ne dafa bëgg a jëriñu ci àdduna na dem liggéeyi su mënul liggéey mu set neneen noonu def waaye tur communiqué ci daara yi ak donga yi moom dakk na fi bis ni ki tey mayatuñ ko kii que soit alpha ak koo mën a doon nag santal nu la neex bokkal ci yax bu nekk waaye mayatuñ la ngay communiqué ci sëriñu daara yi wala ngay communiqué ci turu daara yi di wax bay tudd koo xam ne amul lennam ci addunaam loo xam ne lu dul dara lu dul addunaam sépp njuba di la ko def kon kaddu yooyu lañ amoon ci di ko jàllale ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh